tey mu ñëw ànd ak magam xaritam yaakaar naa ni gis ko ci Bara kenn du ko laaj loo fi def deuxième édition tey ngeen ñëw yëngal stade. Ndiaga Sarr lii sant yàlla rek asa daaw lañ ko defoon fekkee ko ren kon dañuy baaxantal kun ko tuddee Bara lañ ko tuddee Bara mu Kër Massar Bara monument Kër Massar exemple Kër Massar bi lii dafa neex ci xol quoi lii ku deful dara doo ko am daa def dara moo tax mu am lii nii quoi man na damay sant yàlla bu baax a baax parce que première édition bi ni mu fa demee xam nga ko mu ngi ma fekkoon ma tawat kon tey li bi ma ko fekkee xam nga damay bég bu baax a baax quoi waaw parce que gars yi di naan Bara sama papa la ñi naan Bara sama mag la mais man dama naan sama sëriñ la kii dama koy tarbiwu bësam sama bës la lu mu si kontaan rek moom na jàpp ne maa si gën a bég quoi waaw bësam sama bës la quoi tey sama sëriñ moo xewle kon lii moo ma war quoi war doon toog si kaw samay toog si kaw ba waroon toog si kaw man ma nekk si suuf nekk si liggéey bi mais amaana doonoo nekk si càppaandaw bi quoi looloo tax quoi bëggee naa la bu baax Boy Seye numéro 2 mais ziar naa la yàlla ziar bi waay yaakaar naa ni ku la fekk fii du la laaj loo fi def non comme nga ne du teew ñi nataal si sa xarit deuxième édition waaw gis nga Badiane production ñu koy delloowaat njukkal quoi di rafetlu lu mu def suñu papa la ko tuddee quoi Bara moom moo ñu tàggat si làmb bu ñëwee bay nekk mbër grâce ak moom quoi di nuyuwaale suñu papa tamit muy maam Thierno ñu gën ko xam si King di sant suñu papa Père Adjuma ñu ngi koy sant bu baax dafa def déplacement paa bii nii ñun écurie bi paa bii lañ ko dénk quoi Père Adjuma quoi barke Sëñ Touba xool ko déplacement la def taal otoom ñëw jël si Bara maa ngi koy ziar bu baax a baax moom bu ñëwee rek ñëwal na ñëpp quoi Père Adjuma ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaanal Bara mu dem bañ waaw yaa ma gën a xam ay 50e édition yàlla suñu borom bàyyi ko fi quoi bés bi suñu bis la quoi lu ñu xat dañuy ñëw quoi Ndiaga yow xam nga suñu digganteeg Bara kenn du la wax yow mu ngi koy ñaanal jàmm di ñaanal ñi ànd ak moom ñëpp jàmm di ñaan yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén waaw di sant seen Touba jaajëf ay ñu ñëw ci Bara mais man ci loone waaw Ndiaga maa si jàmm bilaay lépp suñu papa ko waral bilaay wallaay wa taalaay ànd ak sama père Bara rek lépp moo ko waral baay moom li ñu ko defal xem nañ ko bu baax barke Serigne Touba di ko ñaanal yàlla na fa jig yàlla na yokku barke Serigne Touba Mbacke waaw père borom baax dama koy jàppale moom suñu père la bilaay bi su jàmm la mooy loolu bilaay noonu la demee bilaay yow mooy loolu waaye Bara borom baax la bisu jàmm la waaye dañu fee gis combat Ama Dia fils de Aldo maa la wax lii Ama Dia fils de Aldo gis nañ fi combat na taxaw matu loolu mooy defee rek la jël avance bi barke Serigne Bamba loolu la demee pare naa pour ñëpp mooy loolu waaw bilaay Ama Dia ma combat Ndiaga jëlal sa waay Ndiaga yaakaar naa ni yàgg nga ànd ak Bara ci bis mel nii tey lan nga yëg waaw tey li ma yëg dugg leen ndax Bara dafa tar buyu làmb Bara lii maanaam du ma ne sens la mérite Bara da koo mérito te tey képp kuy takk lemb ngemb Kër Massar wala Jaxaay war nga teew ci bisu Bara ndax maanaam bëri na ñoo xam ne mu fa dégg nañ taal yi te Bara moo tax waaw mu see ci ñoom nag paar bu rëy tey képp kuy mbër nekkoon Jaxaay wala Kër Massar wala Yëmbal waroon nga mën teew ci bisu Bara bi mais nag ñëpp teew nañ wax dëgg yàlla Bara lii nii ki ko promoteur bi ko tuddee drapeau bi maanaam da koo yéene da ko seppi ci biir entraîneur tuddee ko parce que xam na Bara mooy kan waaw lii nag Bara dama ne du sens quoi du mérite quoi sens la mérite la quoi waaw mérite la. ndax yaakaar naa ni mënu ñëw tëj te duñu ñëw suñu papa Père Adjuma Sow saa yu Boy Seye 2 waxee tudd la saa yu Bara waxee tudd la saa yu King waxee tudd la nga jël sa doom yëkkati seen loxo teg ko ci ñoom ne leen yàqi laa la laaj loolu yombul Père maa lay ziar. waaw ñoo ngi delloo ziar Ndiaga Sarr ñu ngi lay nuyu di nuyu Westar bi fi nekk di nuyu Bara nuyu King nuyu Boy Seye di ñuy fi nekk ñëpp nuyu Bira nuyu ñi ñu bokk àndal ñëpp ñëw waaw bëgg a laaj leneen
première édition bi ñëw àndoon nga ci remise de drapeau bi yaa ngi foofu tey deuxième édition bi ñu jox ko grand combat bi loolu lan nga ciy gën a ñaax Bara parce que monument la biir Kër Massar monument la biir Jaxaay. waaw Bara moom li may wax si moom lépp lu ma war a wax si moom rek fekk naa ko ci moom ndax dafa nekk jëmm joo xamante ne nii nit ku baax la nit ku tabe la nit ku oyof la nit ku oyofal boppam la Bara lépp lu mu am rek moom moo ko may boppam te moom gisagul dara sax nekk na nit koo xamante ne nii am na lu bari lu koy xaar ci kanamam ndax ñun dañ ko xam Bara nit ku baax la Bara nit ku oyof la Bara nit ku mën a bëgg la bu lii amee ñun ñëpp ñu tagg ñëw bésam moo toll noonu te bésam bi wax dëgg yàlla bés bi lépp loo xamante ne nii war na ci rek ñun dañuy taxaw ba bés bi rafet ndax Bara moo toll noonu di nuyu waale maam Thierno doomu ndeyam di nuyu Matu di nuyu ñi nga àndal Bara bu may wax si moom fii ba suba du ma mën a jeexal ndax Bara moo toll noonu nit ku baax la nit ku oyof la nit ku ma bëgg la kon bésam lépp lu ma doon def dama koy dagg ñëw di nuyu ñëpp ñoo xam ne nii ñoom la àndal ñoom booy sëy délégation bu rafet bi macha allah ñu kontaan ci lool di nuyu ñëpp di la nuyu nag Ndiaga Sarr. jërëjëf père jaajëf mi ngi noonu. waaw Ndiaga Sarr. yàlla ji lu baax la mais tey dañ la ko naan ndax Bara moo xew la te bis bi du tuuti. mënul ñàkk deuxième édition. waaw première édition yaakaar naa ne ci combat spécial bi woon. waaw tey ñu ñëw defal la ko grand combat. waaw bu yokk yaa wàññi. waaw sant yàlla rek Ndiaga di sant monde lamb yëpp avant tout balaa may wax dara ma santaat Badiane production bu baax a baax muy Amadou Badiane nga xam ne ndeysaan daa nekk suma xarit gis ma rek bëggal ma boppam tey su fekkoon que ni day ut alal wala mu ut leneen du ma tuddee drapeau ndax moom xam na ni yoruma lu ma ko jox du dëgg kon bu bàyyee ñëpp tuddee ma lamb maa ngi ko ciy sant bu baax te entraîneur yëpp kontaan nañ ci ndax ku dugg ci askan teral ci benn nit teral nga askan bi yëpp tey entraîneur yëpp la Badiane teral ma koy sant bu baax a baax di leen sant Ndiaga yéen tamit yéen presse bi ñëpp képp koo xam ne yaa ngi téye micro naan dama ne ñu naan la maane sant naa la gërëm la parce que yéen tamit yàqoo leen dara lu ci mel ni yow Matu Ndiaga Sarr yéen samay nitu bopp ngeen presse bi yëpp ñoom Seydina Dina Set Sénégal Direct TV tamit ma leen di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn suñu xalaat TV maa leen nuyu xel mu sell TV di nuyu ñëpp parce que ku lim doo juumee mën ngaa bañ a matal Ndiaga noonu la demee Ndiaga maa lay di santaat bu baax a baax di la woon Ndiaga kontaan naa nag boo fu kontaan ne maa ngi ànd ak sumay mbokk yëpp ànd naa ak sumay grand frère ànd naa ñëw bokkoon rek baay ànd ak samay doom baay ànd ak ñëpp bàyyiwuma kenn samay mbëru équipe Boy Seye numéro 2 ñëw na ànd ak ay rakkam yëpp yaakaar naa boo ko tuddee tudd naa waa équipe yëpp di nuyu tamit suma grand Adjuma Saw nga xam lépp la bàyyi bëgg naa nga dem ba ci moom jox ko micro yi mooy Papa Juste Aldo ziar ko parce que loolu mënu ñàkk mooy suñu kilifa mu jiital ñu ñëw ñaar ñële samay grand frère lañ kee mooy suñu taaw du dëgg kon daal lépp rafet na sant naa yàlla baax di ñaan yàlla Ndiaga lii dem ba nekk ay édition ba 20e édition mu fekk fi ñëpp kenn bañ a manqué nag te bu koy Badiane di defaat yàlla na fekk mu tëgg combat royal jox ko ci kàttan yàlla maa la gën a kontaan